sange si nga xam ne ci la jaam bi mën a dugg ba mucc ci seytaane mooy tudd yàlla ni nga xamante ni noonu ko Sëriñ Tuubaa daan indee nga xam ne seytaane moom amul menn pexe mu nit ki mën a def ba mucc ci moom lu tudd yàlla yoon woow weneen yoon woo mën a aw du sotti kon loolu mooy lim doon leeral ci tudd yàlla mooy loo xam ne jaam bi war na koo fonk bu baax te boo koy defit nga di ko teewlu te di ko def ci set yére yu set nga jàpp béréb bi nga nekk set yére yi nga sol set nga gëttu kon bu ñëw ci istixfaar nga ne la istixfaar doyoon na rek ci li jiitu woon ñu ne la baril ko ak di ko baamu foo toll dana dindi ci nit ki ay njàqare ak i tiit ni ko ashar yi tudde ci téeréem bu ñu wax Nooréyni ak borom téere bi wax Hisnul Azim ni mu ko ndee baat ya moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom su ngeen dutoon def bàkkaar suñu borom dana leen fi jële andi fi yeneeni nit ñuy def bàkkaar di jéggulu yàlla di leen jéggal mu ne maa ngi giñ ci ki nga xamante ne sama bakkan mi ngi ci loxoom su ngeen dutoon def ay njuumte sunu borom dana andi yeneeni nit yuy juum di jéggulu yàlla di leen jéggal maa ngi giñ ci ki nga xamante ne sama bakkan mi ngi ci loxoom it su ngeen dutoon def ay ñaawteef ba ñaawteef yooyu di feeñ asamaan su ngeen defoon aw ñaawteef maa ngi giñ ci ki nga xamante ne sama bakkan mi ngi ci loxoom su ngeen defoon aw ñaawteef ba ñaawteef yooyee fees diggante asamaan ak suuf topp ngeen jéggulu yàlla jéggal leen loolu lépp dafay am solo lool jullit bi bañ di naagu ci jéggal ak yàlla ak yërmandeem ndax suñ borom moo bindi doomu aadama noo xam ni dafay juum dafay moy dafay bàkkaaru te dut lu mën a ñàkk ndax ci ni mu ko binde la ak ci ni mu ko moole moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee noonu loolu lépp lim ci jublu mooy li suñ borom wax ne bu leen naagu mukk yërmande yàlla suñ borom dana jéggale bàkkaar yépp jaam bi bàkkaar bu mu man di doon lu mu rëy bu mu naagu ne suñ borom du ko jéggal fu mu tuube tuub bu sell rek yàlla mën na ko jéggal lii lépp day wane xéewal ak sunu borom ak it yërmandeem ju bari ak it yonent bi di wane ni jullit bi woote naagu ci benn yoon ci njéggal ak yërmande yonent bi wax na ci xadis wax ne képp koo xamante ni bëgg na ëllëg bis penc ba bis ba nga xam ne aadama ba ki mujjee juddu ñépp danañu bokk teew kenn ku ci nekk la nga jëfoon malaayika yi ko doon bind danañ ko jotli sunu borom te kenn ku ci nekk ci bis boobee téeréem dana ca jot képp koo ci xam ne bëgg na ab téeréem bégloo ko nay baril jéggulu yàlla sunu borom subhanahu wa taala bokk na ci ne waxit képp koo xamante ni jéggulu na yàlla jéggal ko mu ne amul benn jullit buy jëf bàkkaar ndare bu malaayika mi ñu wakiil ci moom ngir mu takk ay jëfam di ko bind lu dul ni dana néggandiku bala mu koy bind ñetti waxtu su jégguloo bàkkaaram boobee ci ñetti waxtu yooyu du ko bind nga xamante du feeñ ëllëg moom bàkkaar boobee ci téeréem suñu borom subhanahu wa taala daf koy daal far wax nañ ni iblis bu mu yàlla bu mu dañ di doodi ko ci moom dafa wax suñu borom subhanahu wa taala ne ko maa ngi giñ ci sa màgg ak sa kawe duma dañ di beewal doomu aadama feek seen ruux yi mi ngi ci seen jëmm
suñ borom wax ko ne ko maa ngi giñ ci sama tedd nga ak ci sama màgg duma den di leen jéggal feek ñu ngi may jéggul man xat ajaba bi bala yawma alastu awala xabla zawi takallumi salli ala xayri rasul ya man bihi yahbu bisul ñaar ñi suñ borom wakiir jëfi ñu di ko yëkkati di ko yóbbu suñ borom subhanahu wa taala habliya kawna qalami busharatal muqaddami waktub bihi lépp lu ñu yëkkati jéeme ko suñ borom subhanahu wa taala bu doon aw kayit la wu ñu bind bu suñ borom gisee ci njëlbéen nga ak jéggulu gis ca mujj ga ak jéggulu la ca diggante ba lépp ci ay ñaawteef sun borom subhanahu wa ta'ala dana ko jéggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni te xaday ñeel na képp koo xam ne fekk na ci téereem boobu yi nga xamante ni jaam ñi ëllëg kenn ko ci nekk dana ko nangu ñii nangoo ko seen ndeyjoor ñii nangoo ko seen càmmoñ ñii ñu dugal seen loxob càmmoñ ci seen dënn mu sax ci seen gannaaw ñu nangoo ko texe day ñeel na képp koo xamante ni fekk nga ci sa téere jéggulu suñ borom subhanahu wa ta'ala yu bari ba tey yonent bi sax wax na ni képp ku jéggulu woy gëm ñu jigi góor ñi ak woy gëm ñu jigéen ñi ku leen jéggulul yàlla suñ borom dana ko bindal ci bépp aji gëm ak bu góor ak bépp aji gëm bu jigéen aw yiw yonent sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko mës a dikkal mu ne ko kenn ci nun day def bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko suñ borom bindal ko kooko ne ko topp mu jéggulu mu ne ko suñ borom jéggal ko kooko ne ko mu daal di delluwaat defaat bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko suñ borom bind ko mu ne ko topp mu jégguluwaat mu ne ko suñ borom subhanahu wa ta'ala jéggal ko mu ne suñ borom du yuqat li feek yéen yuqatu leen ci di ko du yuqat ci jéggal leen li feek yuqatu leen ci jéggulu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suñ borom dana wax ne yow doomu aadama li feek yaa nga may woote di ma yaakaar danaa la jéggal li fi yow lépp ak lu mën a doon kon yooyu yëpp dafay feeñal njéggaluk sunu borom gu yaatu ak yërmandeem ju yaatu ci jullit bi kon jaam bi lu mu def lu mu rëy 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 bu mu ca naago ne suñu borom du ko jéggal axakay bàkkaar nag suñuy wax njéggalu bàkkaar mooy bàkkaar bi ñu tuub moo tax bàkkaar bi ñu tuub moom suñu borom subhanahu wa ta'ala daf koy bind li fekk jaam bi tuubu ko tuub gu sell du ko jéggal waaye nag bàkkaar lu mu rëy rëy su jaam bi tuubee te am yéene bañati ko def suñu borom subhanahu wa ta'ala mën na koo jéggal comme lii ñu wax léegi nag danañuy bañ nit ki jëf bàkkaar di ragal ni man kat lii su ma ko tuubee it dama cay delloo ndax jaam bi moom li fekk mi ngi dund rek ay tolof mën na koy dal bàkkaar it mën na koy dal waaye tuub gooy tuub nag nga am yéene ju sell am yéene yi bañeeti caa dellu mukk te yàlla rek tax bu la seytaane mënaatee ci lu dul sa coobare it ba nga defaat lu yàlla gërëmut it nga dellu toroxluwaat tuub ngir yàlla moo tax suñ borom doomu aadama bi feek mi ngi may woo tey am yaakaar ci man ju dëggu danaa ko jéggal lépp lu mu mën a def donte bàkkaaram yooyu yi fees na ba yegg ci kaw asamaan si su ma jéggaloo danaa ko jéggal ngëneelal la ca topp maanaam mooy ñaan jaam bi fa mu toll war na ñaan boromam gannaaw boo jullee ba noppi tuubal yàlla
muy def say istighfar def say salaatu ala nabi sa kem kàttan war ngay ñaan sa aajo ak sa yitte ak say soxla sunu borom subhanahu wa taala. yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni ñaan ak jaamu la. lam ca teg mooy li suñu borom wax ne ñaan leen ma woo leen ma mu wuyu leen. wax ni ñi nga xamante ni dañuy rëylu ci di jaamu yàlla bàyyee ba mat. yonente bi wax na ni képp koo xamante ni suñ borom bi subhanahu wa taala ubbil na ko ci ñaan suñ borom dana ko ubbil buntu wuyu. yonente bi wax na ni bépp dogal bu suñ borom dogal ba sottal ko des ci dara mënu koo delloo lu dul ñaan. bokk na ci li nga xamante ni mooy guddal aw fan li suñ borom bind na moom nga war a am ci ay fan. bokk na lay tax suñ borom dolli ko di def njëkk ak yiw fotol. mu ne ñaan dana fegal nit ki li suñ borom wàcceegu dana fegal nit ki ay li suñ borom wàcce ak li wàccegul. balaa dana wàcc ci kaw ñaan dogale ko ba du mën a yegsi ci jaam bi. yonent bi wax na ni amul lu gën a tedd fa suñu borom ci ñaan. yegg na ci sax ne képp ku ñaanut yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana ko mere. mu ni yonent wax ne bu leen lott ci di ñaan yàlla ndax li alagoon lii mën a alag nit ci waxtu ne mooy ñàkk di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala. kon bu leen lott ci ñaan yàlla ndax kenn du alku ànd ak di ñaan yàlla. képp ku bëgg suñ borom subhanahu wa taala di la wuyu boo koy ñaan ci ay tar-tar ak ay njàqare la nga baril sa ñaan. boo nekkee ci ak wir ak ci diggante yoo xamante ni diggante yi tawfeex la ak diggante yu xéewale la. boo amul benn njàqare amul benn tiitaange nekk ci xéewal ak sant del ñaan yàlla lu bari mooy tax boo yeggee ci ay njàqare ki tartal boo ñaanee suñu borom subhanahu wa taala muy def. wax na ne ngànnaayal aji gëm ji ak leeru asamaan ak suuf mi ngi ci ñaan. nee na ñaan mooy ngànnaayal aji gëm mooy leeru asamaan mooy leeru suuf. nee na bépp jullit bu toroxlu ci kanamu suñ borom subhanahu wa taala ci ñaan ko durut ne la suñ borom subhanahu wa taala dana ko jox. benn lii ngay ñaan mu gën ci yow suñ borom jox la ko wala gënut ci yow mu jox la lu ko gën wala lii nga koy ñaan jamono bii nga koy ñaan mu jot li la ko gënut mu bàyyi ba benn jamono mu jox la ko wala mu jox la ko fii ci àdduna wala mu jox la ko ëllëg yawmal xiyaam. waaye du la nee na mukk dax ak mbaaxam ak yërmandeem. kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi ci silkul jawahir yi ñu ko doon jeexale ñaan. tuub am nay sart ñaanit am nay sart loolu it ñu bàyyi ko xel fu ñu toll. tuub ay sartam mooy réccu ak am yéene li nga defoon bay tuub nga bañ caa dellu mukk li fekk yaa ngi dund. ñaanit dafa am ay sart nit ki buy lekkul xaraam bu ñaane yàlla du ko wuyu buy jëf lu xaraam it bu ñaane yàlla du ko wuyu. kon ñaan dafa am ay sart ngay setal sa kàddu maanaam sàmm sa làmmiñ wi ngay ñaane yàlla ci naka sudut noonu waaye di dundee lu dagan set yooyu yëpp boo ko xoolee biñ ñëwee ci masalik bi leeral nañ ci sart ñaan ak yooyu yëpp ndax waxtaane ñaar day far di duggante
nga xam ni léeg-léeg danañ wax fii loo xamante ni la koy leeral dana fekk waxoon nañ ko feneen wala ña ngi koy bëgg a wax feneen ci bu ko yàlla dogalee ñu bàyyi xel ni lu mu ci doon rek nañ ko waxee noonu ca jataay booba noonu lañ koy leerale rek waaye nag sart ya ca aju it ñaare da nga demaat feneen fekk ko fa waaye li am solo ci tuub mooy jullit bi waxtu wu nay xam yërmande yàlla ci moom ndax am na feneen fu ñu doon waxee yàlla ni muy bëgge ci tuubu jaam bi yooyu yëpp kon luy mat di bàyyi xel la fu ñu toll kon silkul jawahir bi des na ñaareelu xaaj bi xam naa danañ ci ñëw insha allahu tabaraka wa taala ci jamono yi ñu jëm ngir ñu mën ko mottali ñoo ngi fi